salaamaaleykum am internet yu Grand Théâtre TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di amaat mbégte jàkkaarloo ak yéen ci Grand Théâtre TV mbégte la ak contentement à chaque fois ñuy jàkkaarloo ak yéen waaye comme ni ñuy amee habitude chaque jour di ko wax képp koo xam te da nga bëgg a suivre Grand Théâtre TV rawatina suñuy actualité en temps réel da ngay dem ci chaîne YouTube bi nga bës suñu cloche de notification daal di abonné boo abonné ba pare sax ci ngay def bës cloche de notification bi donc di commentaire di dem di suivre actualité en temps réel ngeen koy am tey dañuy ñëw fi nga xam te ni moom moo di ci Dalifort ñëw fekk si kilifa bu mag boo xam te ni dafa yëngu ci wàllum ñaan muy jeune boo xam te ni yàlla may na ko ci wàllum xam-xam moom la ñu fekk si bëgg waxtaan ak moom topp leen ni da ngeen am lu bari loo xam te ni bëgg ngeen ko xam ci seen wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro boo mënti am dinañ ci waxtaan ak moom ngeen ñëw fekk si ko kilifa gi ñu ngi lay nuyu. ok jërëjëf aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala man ursili rahmatan lil alamin sayyiduna muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sayyiduna muhammad ñu ngi nuyu mbokki àdduna bi yëpp ak mbokki internet bi yëpp ak ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Grand Théâtre TV di leen ziar yéen ñi ma bokkal plateau bi di ñaan yàlla def jàmm ci àdduna bi yàlla def fi tawféex waaw. Serigne Malick Tandian ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare ñu xam la ci wàllum ñaan nga ciy yëngu Sénégalais yi toog di ñu seetaan bëgg nañu xam exactement yaay kan. ak ci lan la nga xam te ni ci li nga yëngu ni ci lan nga gën a mëne ci wàllu jàngoro yi nga xam te moom la ñu faral ci réew mi moo xam hémorroïde la wala diabète wala soxla bu nit mënta am nga waxtaan ci noonu pour ñu xam. waaw fa tabarakallah ñun de ay dongo lañ ba pare it ay nitu daara lañ ba pare it ñu ngi bokk ci njabootuk alxaaji Mbàkke Tandian alxaaji Mbàkke di góor yàlla moo xam ne kenn weranteetu ko. buñ fi nekkee di wax ci moom mën na jeexal émission bi waaye ci gàttal rek ci njabootuk alxaaji Mbàkke lañ bokk bu ko defee ñun dañuy yëngu ci wàllu ñaan di yëngu ci wàllu faj te it loolu it maanaam tëbuñu tëb dugg ci dañ ci def ay gëstu ba pare dem jàngi ko ba am ci xam-xam mooy comme ni ma koy waxee rek wala tax ma laysa laka bihi ilmun doomu aadama moom wartu dugg ci benn mbir moo xam ne amu ci xam-xam waaw doomu aadama moom ci lépp lu muy dugg rek war naa xam la ca yàlla digle ak la ca yàlla tere mu soog cee dugg su ko defee itamit yenent bi daf ñoo jàngal ne li kulli daa in dawaa maanaam li kulli maridin dawaa tawat bu nga xam ne yàlla teg na ko doomu aadama rek wala jafe-jafe bu nga xam ne yàlla teg na ko doomu aadama ndax yàlla mooy tege loola am na solution jamono ji nag moo toll foo xam ne nii maanaam dafa xaw a doy waar ci wax ji dafa xaw a bari ba pare it xew-xew yi xew dafa xaw a bari ndax doomu aadama yu bari li tax sawaratuñoo dem ci ñaankat wala fajkat maanaam dañuy def buñ demee ci ñi nga xam ne amuñu xam-xam ci la ñuy yëngu maanaam ñooña dañ leen di nax bu ko defee buñ demaatee ci keneen dajawaat ak ku mel noonu dootuñu sawaree ci dem ci sëriñ su ko defee nag liñ naan ñu bon ñi ñooy yàqal ñu baax ñi noonu la àdduna nag di doxee ci mbir moo mënti dem rek moo xam boo demoon ci médecine bi fi mu toll nii am na ñoo xam ne dañuy jubal mais am na ñoo xam ne duñ jubal boo demoon ci armée bi am na ñoo xam ne li leen yitteel mooy matale seen mission mais am na ci ñoo xam ne it la ñuy def jubuwut ndax léeg-léeg nga dem ci tali bi nit jàddal la sa oto laaj la 1000 francs wala 2000 wala 5000 yoo xam ne teguwut fenn xam nga kooka lañ ko sant ak la muy def du benn boo ñëwee ci milieu ñaankat yi tamit am na ci ñoo xam ne dañoo nekk ci milieu ñaankat bi mais maanaam amuñu ci xam-xam ba pare it dañoo tëb dugg ci du loo xam ne ndono la ci ñoom du loo xamante ne te ji nii dañ koo jàng ñooñu nag dañuy tilimal deru ñaankat yi waaw te ñun ay jullit lañ te ab jullit dafa am loo xamante ne te ji nii dafa dagan ci moom am lu daganut ci moom
waaw bu fekkee wàllum zulmaan yi muy xam-xam bu ñuul bi loolu daganut ci ñun ndax ñun la ñuy liggéey alquran la alquran la ñuy jël bu ko jëlee boole kook ay yu sell bu ko defee moo xam tawat bi nekk ci yow ñu ñaan ci yàlla wala ñu xool garab ya nga xam ne moo koy faj ñu dimbali la ci xam-xam bi nga xam te moom la yàlla dégg yan doomu jàngoro ñu ci mën a faj waaw am na ci doomu jàngoro yoo xam ne moom yàgg na ay nit yàgg nañoo ñëw ci ñun te buñ ñëwee ci ñun li ñuy xamal mooy fu ne dem nañ fa lu ci mel na waaw lu ci mel ni hémorroïde waaw ñu koy wax jàngoroy kajoor ak lu ci mel ne ndoxum siti expliqué woon naa ko ci émission bële xaw ma dina jar ma expliqué waat comme biir dafa bëri ay façon ndoxum siti dafa bëri ay façon parce que neewoon naa ne am na ndoxum siti boo xam ne nii ci kaw der bi lay nekk boobu day def ay picc ba pare di xasan sa yaram am ci boo xam ne ci diggante der bi ak yàpp bi ci lay nekk boobu nag moom day xonqal say bët boo xoolee mu mel ne lu xaw a fulu ba pare suufu tànk yi di tàng ak diggu loxo yi di mel ne luy tàng ba pare day xasan am na ñoo xam ne bu seen loxo di xasan ñu naan xaalisay waa ji ñëw yu mel noonu mais am na ci loo xam ne tawat la waaw tawat la ak lu mel ni faiblesse sexuelle parce que moom it dafa bëri ay façon ndax am na ci doomi aadama yoo xam ne maanaam bu ñuy sëy dañuy gaaw a noppi am ci ñoo xam ne dañ dut sax am yëg-yëgu sëy am ci ñoo xamante ne tëji nii maanaam dinañ sëy maanaam dinañ mais maanaam daal dañuy gaaw a waaw dañuy gaaw a yegg daal wala dañuy gaaw a yegg seen bopp waaw yooyu yëpp ay façon faiblesse sexuelle la yoo xam ne nii daanaka ku ci ñëwut ba waxtaan ak ñun ku ci déglu nag di nga xam bi nekk ci yow mais ku ci ñëw ba waxtaan ak ñun danañ xam ci yoon wa ñuy jaar ba dimbali la ci sa tawat ndax li kulli shay'in tariqun mbir moo gis rek dafa am yoon te mbir nag pour nga am ci li nga bëgg faaw da nga koy jaar ci yoon ba pour sokkee mën a am li nga bëgg tawat yi ñu mën a faj moom bari na moom xam naa buñ fi naree toog di ko lim waaw ndax ñun daanaka pharmacie lañ yor te it lii ñëw ci ñun ci doomu aadama am na ci ñoo xam ne sax ci médecine moderne bi la ñuy jóge ndax tawat yi dale léegi kenn xamut yan façon tawat la am na ci yoo xamante ne te ji nii boroom tawat bi day toog dem hôpital ba sonn du gis résultat mu ne xaaral mu ñëw dem ci sëriñ si ndax alxuraan moom amut lu mu mënta saafara waaw bu ñëwee ci sëriñ bi ñaar ñetti fan wala une semaine mu gis ne kat tawatam boobu ñu ngi ciy gis wér ñu ngi ciy gis tan waaw ndax am na ci tawat yoo xam ne du mbiru hôpital bari na ñoo xam ne la ñuy fay ak la ñuy financé ci hôpital te seen tawat day gën di avancé loolu tawat buy avancé nag taw a deltu ginnaaw baaxul bu yàggee rek mun naa lor. donc à part tawat yi nga xam te ni moom la sax maanaam ci wàllu ñaan par exemple moom nga doon ci këyit ambassade mu doon yooyu dañ ci yëngu ci wàllum mbay moom laay tuddee boobu est-ce que yooyu yëpp da nga koy utiliser maanaam da nga ciy ñaan daal. waaw xam nga ñaan moom yàlla daf ñoo wax ud'uuni astajib lakum la in sakartum la azidannakum yàlla daf ne da ngeen may ñaan ma may leen bu ngeen ma santee ma dolli leen su ko defee doomu aadama moom léppam ñaan la tey jii ki nga fiy gis di ko ñee moo xam ci wàllu politique mu jékki-jékki dugg ci ñu naan dana dem ak du dem muy làqatu di wut ay ñaanam ba nit ñi di ko dégg foo xam ne foogeewuñ ko woon loolu yëpp ñaan moo koy def wàllum këyit tey jii da ngay gis koo xam ne day dem bitim réew maanaam def fa ay at te du mën a am ay këyit gis koo xam ne day dem bitim réew ñetti weer ñeenti weer yàlla yombalal ko mu am ay këyitam parce que kooku it xëy na daa am fu mu jaar ba yàlla yombalal ko mu am ay këyitam waaw su ko defee yooyu yëpp dañ ciy ñaan wàllu ubbeeku doomu aadama bu ne da koo war a ñaan da koo war a am ndax nit ki boo amul ubbeeku ci loo mënti nekk loola da nga cay nekk rek mais doo ci yëg sa bopp ndax amagoo ci ubbeeku waaw su fekkente ne te ji nii yàlla dogal na nga am ci ubbeeku nag maanaam moom da nga ciy yëg sa bopp bu baax ci loo mënti dugg rek da nga ciy yëg sa bopp ndax am nga ubbeeku waaw moo tax yooyu dafa am solo pour nit ki di ci bàyyi xel pour wàllu muslaa yi doomu aadama bu ne da ko war a am ndax jamono ji moom ku bëriwut it gaa ngi bëri waaw su ko defee nag kon doomu aadama bi war a waajal boppam ba bu bëree daan wala ku bëre dal ci kawam it du yegsi ci kawam doomu aadama dafa war a ñàkk boppam ba nga xam ne lépp lu bon luy ñëw du mën a
egsi ci kawam ci ñag bi lay yem yàlla nag mooy sottal lépp mais nit ki dafa war a def li dal xelam ba pare soog a bàyyi mbir yi ci loxol yàlla dafa am benn bis benn waaye di seet yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yitte woo koo gis lool ndax da ko doon dégg rek moom yitteem yëpp di gis yeneen bi mu koy wër di ko wër ba benn bis ñu ne ko kat sa gileem ñu ne ko kat géew bee ngay gis yeneen yàlla Muhammad moo fa nekk di waaraate rek mu wàcc ci gileemam daal di jël buum bi sànni am ku ko woone ko te ngaa takk sa gileem bi boo ko wàccee nii boo ñëwaatee mun nga ko fee bañ a fekk mu ne def naa ko tawakkul billah mu ne loolu daal bàyyi naa ko ci loxol yàlla bu ma ko fi fekkaatee ma xam ne yàllaa ko dogal su ma ko fi fekkaatu it ma xam ne yàllaa ko dogal yenent bi dégg loolu yàlla déggal ko ko bi mu ñëwee yenent bi daal di koy tontu ne ko nag da ngay def li dal sa xel ba pare soo ko bàyyi li des ci loxol yàlla waaw nit ki da ngaa war a def li dal sa xel nañ wut muslaay nañ wut ubbeeku nañ wut li nga xam ne moom lañ bëgg mais it la ca des nag ñu bàyyi ko ci loxol yàlla ndax yàlla mooy mottali mbir yi waaw parce que yàlla moom mooy yeggale lépp te it moom mooy xool lu ko neex mu def ko mais moo ñu digal nag ne nañ ko ñaan te buñ ko ñaanee dinañu may buñ ko santee dinañu dolli mais ñaan yooyu it dafa am ay charte dafa am ay surut ndax tey ji ab ñaankat dafa war a sell dafa war a lekk lu dagan ba pare dafa war a matale li nga xam ne moom la ko yàlla digal mais tey ji ñaankat buy jëfandikoo sàngara wala deret wala béjjën wala petaaw wala yu mel naka noonu loola jullit ab ci jullit yàlla na bëggul lool waaw donc kon su ma la déggee bu baax yow doo utiliser mais alxuraan ngay utiliser. waaw man alxuraan laay jëfandikoo ak li nga xam ne yàlla moo ma ko may muy sama xam-xam ndax yàlla waaw am na ci loo xam ne dañ ko jàng am ci loo xam ne dañ ko donn ndax ku dégg alxaaji Mbàkke rek doonatut koo xam ne dañ koy leeral nit ci jamono ji ndax ak góor yàlla la woon moom sax mission lenn la woon mooy jamono yi muy gane àdduna boobu diine lislaam dafa bareegu toon moom mission moo nekkoon ceddo ji ku ci nekk mu jéem laa wëlbati ba nga xam yàlla mu xamal la sa borom ba pare tuubal la def la ngay jullit moom bu defaan loolu ci ab dëkk rek ba mu leer ko ne dëkk bi daara yi bari nañ fi jàkka yi bari nañ fi ndax fu daara bari rek xam-xam bari fa bu tuubalaan ñenn ñi ba mu leer ko ne fii moom mokk na day jàll foofu dem ca beneen dëkk waaw pour wàllu baatin nag pour wàllu ndomba tànk tamit am na ku ñuy wax Yéli Manel Fall Yéli Manel Fall ku nekk xam na ko chef de canton moom ci boppam Alaaji Mbàkke moo nekkoon sëriñam moo ko ñaanaloon moo ko tuubal moo ko dugal ci diine lislaam ba pare it ndomba tànk ba mu takkoon moom Alaaji Mbàkke moo ko ñaanaloon mu takk ndomba tànk boobu noonu bu ko defee loolu moo fi nekk ba léegi la fi nekkoon moo fi nekk ba léegi ba pare it nitu yàlla yi daf ci am génération bi ñu toll nii maanaam pour nga gis ku jur nitu yàlla du yomb ndax jamono ji doy waar goo xam ne ba pare it mooy yàlla gi bari na tey ji booy xool yaa ngi dégg journaliste nga góor ak góor yuy sëy yaa ngi koy dégg ci jamono ji yaa ngi dégg tamit affaire faramason maanaam yaa bokkaale bi moom ni mu toll kenn xamu ko nit day bokkaale sax ba pare te du xam ne dafa bokkaale donc léegi loolu yëpp boo ko boolee meruk suñu borom mën na andi meruk yàlla ndax yàlla li mu gën a bañ mooy ku ko bokkaale te da ngay gis ku jël ab sëriñ teg ko palaasu yàlla wala ab sëriñ bu ñëw di wanewu ne moom moo mën lépp kooku mu ngi bokkaale ak boromam ndax yàlla moo mën lépp doomu aadama mënul lépp waaw loolu dama bëgg ñu ñëw ci mais dama bëgg ñu dellu si waat tuuti rek après ci li nga xam ne moom nga ñu ci wàllum ñaan ci wàllum paj ci wàllum yoon tey Sénégal bari na ñi nga xam ne dañoo bari ay jàngoro yoo xam ne hôpital fal de malgré bi nga waxee ñi nga xam ne ci loolu nga yëngu yëpp tey képp koo xam ne dafa laa bëgg a jot maanaam ci wàllum paj wala ci wàllum ñaan nga jëm ci këyit ak waaye fan la la ko fi mu mën a jotee mooy ci samay numéro rek donc da ngay jot ak adresse yi numéro bi mooy 435 77 ans 77 435 42 19 wala nga def 76 412 48 70
wala nga defaat 77 200 200 60 65 waaw numéro yooyu ku ma ci woo di nga ma jot bu ko defee bu fekkee ma nekk Dakar bu fekkee nga nekk fi ñu jéem la fee recevoir waxtaan ak yow su fekkee mu nekk Diourbel it soo fa mënee yegg si fa ndax fa la daara ja nekk fa la mbir yu bari nekk waaw Dakar moom damay def 15 jours su ma nekkee Dakar 15 jours ma nekk Diourbel ndax dañ may soxla foofu di ma soxla fii